maa ngi ñëw maa ngi ñëw non maa ngi nii di ñëw maa ngi waaj. boy. ok kay. non dama kay fa. kay dama solo kay. maa ngi ñëw. na nga def. maa ngi fi de. maa ngi si jàmm bu baax a baax. sant yàlla bu baax. xaaral. xool nga ma ko daal sama kii boobu nag sama benn jàmm laa. ah bu nekk Espagne moo ma ko yónnee. ah bii moom la de. moo ma ko yónnee. bi ko la. ah bi ko la ñoom du marque sax. ñoom du ma ko. moom moo ma ko yónnee mais man xam nga yii moom man portable yii moo ma gënal ay portable simple yi mooy yii laa xam. waaw tout si moom waaw xaw ma si dara moo tax ma ne. mais bii loo ci bëgg dee saa yi. bu ñu jaay nga weccee rek. bi ñaar nga jaay bi. bii ñaata lay jar. bii fay 15 millions la. ay 15 000 booy daal tuuti xam naa jógee Sénégal koo bii jël. mais bii soo demoon maquette bi nii du la fay sax lu mat 15 000. 15 000. man dama la yërëm da ngay toog fii ma ngay romb fii moo tax ma fay 15 000 dama ko jaayee 15 000 bii ko daa gisoon. nga ko mën a jaayoo nii yow. nii waaw bu indee 50 000 ma jox. 50 000 moom mënu ma ko ci moom. yow bii ñaata nga ko jëndee. waaye xaw ma sax bii ñaata nga ko jëndee bii nii. ba xam ne sa diggante ak yàlla da ngaa woo. bi 10 000 laa ko jëndee ma yokkal la bii ndax bii moo ëpp bii. ma yokkal la 5 000 muy 15 000. booy li doon jar 15 000 doon na ma 15 000. ndax garaaw indi 15 000. kóol bi sax man kóol bi. ay c'est sûr ne yow. yow booy yow su dëkkandoo nga jël du ma la nax. bañ fenn. waaw bii foofu la. 15 000 rek dafa 15 000. waaw père. waaleykum salaam. waaw. jàmm rek. waaw. ak koor gi. loolu loolu nii rek. ñoo ci kaw bu baax. kon. kon moom. ah dama ko nee dama jaay kóol bi te kóol moom moom sama kóol yi. koo taw. mais père yow yaa ma wax yaa moom téléphone bi. bii yéen moo de. borom. jaajëf waay booy. waaw. na nga def. sant kay. moom laa doon jël si. maa ko doon sànni benn waaye booy. père yow loolu mooy lan. man maa ko doon sànni benn booy nga ne ma mooy la. waaye léegi jox ma numéro bi. numéro ba. numéro téléphone bi. kilifa ba. waaw numéro boobu kilifa ba yow tamit. mais ma seetlu dara du ma la ko jox de. di nga xam nga loolu. xam naa loolu waaw maa ngi ah père yow damaa woo oui man damaa woo taw ma ay wax yow. waaye léegi jox ma numéro ma jox la ko. numéro bi kilifa la. ah père li nga def ni wóorul de. dama waay booy nga man ngay def wóor man am naa fi ak mag bu toll ni man may def ko. li ngay mag nag moo tax li ngay mag nag moo tax waxuma la dara de bu doon sama morom moom doo ko jëlaat loolu moom nar a leer. waaw baax na. tey ndogu la neex. bii la wala du ma ko jox. te ñi mu yàlla moom. bu ma jëlee nii man damaa am sax ma suuma ma. mais boo ko mënee problème bi sa benn nga ko ñëwee nga ko jëlee laa wax li mu nga naan ndox. bu ma jëlee nii ko taw bi mel dama daa koy. moom lan la naroon ci kër moom lan la si jaay ma ko waxaat nañ ba pare 15 000 francs mu kon ma jëlee jox ko ngeen egg si. waaw kay sa jaabaat bi yow léegi mën nga jël kan ñu ne di dem. naka de sa imam lu bu rëy yow sa bàyyi laa jël sa comme ni ñu koy daal waxee. daal kàddu rek man bu baax loolu dox yi ngay def xool la nekk man ka moro yow war nga woo gannaaw bi kii da nga yóbbu police kii doo fi bàyyi. genre ñoo yàq société bi genre yi nii nii. lu ma doon bañ kenn dinaa ko def dinaa dem ba police waaw après man jéem a déclaré xam nga nit ñi bu war doon tey man sama àdduna day yàqu nit ñi sama dossier da ngaa xam ay contact yu si nekk da ngaa xam lan la si liggéey lu si. am na yoo xam ne ma waru ko def dana ko xañ yooyu yëpp. léegi da may abal ma woo kii pour que mu gën a waaw jàppale ma rek. non non garaaw dama dégg samay nawet ak yaa ma gën a xam. jàppale jàppale ma dara dañ lay yàgg bi nga fekk jàpp si rek sama jëmmi koor di jëmmi weer bu sell bi ngir jëmmi weer bi boo ko doon sell di nga ne yaa ko moom yow. kii moom la demee yow sax waroon ngir jëmmi koor gi ngir jëmmi koor gi jàppale ma waaju baax yow booy affaire am nga ma waaju baax dina am lu ma la envoyé waaju baax jàppale ma non xibaar samay naw lay yokku ko dépense yokku ko dépense moom mi salit bay sàcc. lan la nekk waaw ñàkkoon nu ma ndogoo rek moo taxoon ma doon def yooyu yoru koor lay nekk waaw bu taxaloon jëm yoru koor bi xanaa yow kër doo ko def mission ngay fanaan xaftaan bu rëy bi yow. jërëjëf jërëjëf yal na yaa ma fay jërëjëf yow waaju baax na jërëjëf yow dama la bëgg a wax ay xeet. jërëjëf waaju baax jërëjëf dégg jërëjëf yal na yaa ma fay waay yow ku baax nga si daanaka yow